94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar. français yi de duñ bàyyi Afrique bi seen bakkan lañ fi teg Afrique seen bakkan lañ ci teg moo tax duñ gaaw a bàyyi de bu ñu bàyyee daal dañoo dem ba nga xam ne sepp nañ seen loxo ba mu set wicc ci Afrique ba mu leer ne moom Afrique moom amatul fenn fu ñu yilif voilà waaye daal chaque jour de leen jël seen i matukaay bu baax a baax yéen ñi nga xam ne ni seen réew dañ leen a tànn voilà le président Bassirou Diomaye Faye ak sunu premier ministre de leen jël seen matukaay bu baax a baax ndax français yi de ñaar ñu ànd la ñuy bañ voilà ndax xam nañ ni fi mu toll ni yéen ñaar seen mission bii ngeen tegal Sénégal bu ngeen ci jaaree Sénégal dafay avancer ba faw waaye ñoom fi mu toll ni ñu ngi def seen i pexe pour xool ba xam nan leen mën a écarter fan lañ mën a jaar ba maanaam borox lu dugg bëgg a occuper comme niñ ko daan defee waaye loolu daal ba ngeen violence bu baax a baax na ngeen violence bu baax a baax ba ngeen xam ni yéen mayu leen dara ñoom mayuñu leen dara yéen tamit bu ngeen leen may dara voilà sénégalais yi ñoo leen tànn ñeme leen ànd leen ak seen peuple ku ànd ak sa peuple doo juum ku ànd ak sa peuple doo néew doole tubaab yi dañoo ragal mbooloo moom ñemewoon ko voilà te xam nañ ni te gis nañ ni Sénégal wax dëgg yàlla dañoo jël seen i matukaay wooteel kin bëgg a wooteel ñoom fi mu toll nii mënuñu fee samp kenn waaw bu fekkoon tey jii jàppoon nañ ni wala xalaatoon nañ ni mën nañ fee samp kenn ko sénégalais yi imposé leen waaye duñ ko def yaa ngi gis Macron fi mu toll nii ay pression mi ngi ci kawam ay pression lañ ko teg ci kawam fi mu toll nii voilà Macron fi mu toll nii bari na ñoo xam ñi ngi naan voilà ay borom xam-xam yoo xam ñi ngi naan voilà Macron moom moo tax africain yi yeewu Macron du ci dara voilà Macron du ci dara voilà daa tombanteeg ci jamonoom rek mais du ci dara voilà àdduna bi wala jamono bi suñu borom moo koy doxal voilà Afrique danoo yàgg sonn Afrique borom xam-xam bu am français yi nangu wala occidentaux yi voilà nëbb ay jëfam voilà boo xefee sax ñu daat koy rey waaye loolu yëpp fi mu toll ni day jeex des na tuuti rek loolu yëpp dafay jeex moo tax kon français yi fi mu toll nii bàyyiwul fi noonu seen bët yeeg seen lépp ñu ngi ko teg Sénégal ñu ngi leen di seetaan di leen xool ba xam fan ngeen jëm voilà dégg naa nag ñuy wax ay invitation ci président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko man de sama xalaat bu ma doon Ousmane du ma dem Bassirou nag mu mën naa dem waaye bu ma doon Ousmane Sonko man du ma dem ndax bu leen fàtte ni maanaam kii di Thomas Sankara ak Compaoré ñoom ñaar dañoo nekkoon ay gayan de te dañoo xarale woon ba nga xam ne nii waaye gis nga ko tubaab yi feex nañ ba wala yaa ma gën a xam fi na daal jël leen seen i matukaay bu baax a baax yàlla dina leen dimbali ñun nag duñ leen seetaan ndax ñun ñooy seen